yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës kolos notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim saddi lisaani nawwir janaani safit amaani wa sid biraay sax da dayra li xota meera xal tek jara li ma ñu raay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar ñi bàyyi bi ñëpp ñu ngi teew te nag yéen a ngi ci kër suñu Laay Fall ci Mbàkke waaw émission bi nag mi tudd li ci biir ndog yi Ndar Fall info te nag ñuy toog ak suñu ji bi mu war ñoo leeral traduire ko ci anglais wala français fu ndog yi sosoo ba fi mu toll nii kon suñu ji ñu ngi lay bàyyi. asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawil wa nawali wali mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar ci bërëb bii ñu nekk muy ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ëttab Cheikh Abdoulahi Fall Ndar waaye di ëttab Cheikh Mor Talla Fall kon nag fii dañu fee nekk ngir toog ay mbokk di ko yóbbu ci Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké ñu bëgg a wax ak suñu mbokk yi taalibe yi nekk bitim réew wala yi nga xam ni dégguñu kalaam yi ñuy waxe ci làkk wu ñu naan anglais la ñu bëgg a wax ak ñoom wala boog français ñu jëm suñu kéemtalaay kàttan ngir leeral leen ndogu yi la mooy lan ak fan la sasoo ak fu mu jëm incha allah Cheikh Abdoulahi. waaw kon suñu ji da ngay leeral rek ndog yi fi mu sosoo waaw kon suñu ji da ngay leeral rek ndog yi fi mu sosoo ak fu mu toll nii ak fi suñu Laay Fall Ndar. Assalamualaikum warahmatullah. Thank you so much, Sheikh Abdou. Here we are in the house of Sheikh Mor Talla Fall. When we talk about Sheikh Mor Talla Fall, everybody should know who is Sheikh Mor Talla. Sheikh Mor Talla is the son of Sheikh Abdoulahi Fall Ndar. Sheikh Abdoulahi Fall Ndar, I think that everybody knows who is Sheikh Abdoulahi Fall Ndar, because when we talk about world war, Sheikh Abdoulahi Fall Ndar went to the world war from the ndiggle of Mam Cheikh Ibrahima Fall, but from the ndiggle of Sheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Here is the house of Sheikh Abdoulahi Fall Ndar. Sheikh Abdoulahi Fall Ndar is the son of Mam Cheikh Ibrahima Fall, but Sheikh Mor Talla Fall is actually the Khalif of Sheikh Mor Talla Fall. Here we are in Mbacke. Mbacke is not far from Touba. In Mbacke we cooked the ndogu. The ndogu, the name in English is fast breaking meals. We prepare meals in order to give the meals to the Khalif General of the Murid, Sheikh Mountakha Mbacké, long live to him. So all the Baye Fall, but here we are, the group, the family of Sheikh Mor Talla Fall. We are preparing our ndogu here in Mbacke, and every day, every afternoon, we take all the ndogu and we go to Jannatul Mahwa, where we find the Khalif of Mam Cheikh Ibrahima Fall, Sheikh Modou Mbenda. We give him the ndogu, and from there, the ndogu are taken to Touba Mosque, to the Khalif General of Murid. So when we talk about ndogu, it's very important to know what ndogu is. It is breakfasting meals. Breakfasting meals. I mean, there are some people who are fasting, but here we are Baye Fall, we are not fasting. Our role, our job is to prepare ndogu, to prepare meals in order to give them to people who are fasting. Because giving meals to a person is very, very, very important. And I think that when we go to the Holy Quran, the Holy Quran, it is the voice of God. God to say that it's very good to give meal to a person who is hungry, who want to eat. And Ramadan is a holy month during which no food, no drink is taken from sunrise to sunset. And every day we cook ndogu. So one day Sheikh Ahmad Bamba called Mam Cheikh Ibrahima Fall and tell him to prepare ndogu, because Ramadan is a holy month, as I told you a while ago. One day Sheikh Ahmad Bamba called Mam Cheikh Ibrahima Fall and told him to welcome the guests. People didn't know what the guest is. But when Mam Cheikh Ibrahima Fall returned home, Mam Cheikh Ibrahima Fall told us that the guest which the Sheikh is talking about is Ramadan. And when the Sheikh told Mam Cheikh Ibrahima Fall to welcome the guests, he told him to prepare meals
that is ndogu. And at that moment, all the Baifal try to give ndogu, try to cook meals and to give them to people who are fasting. But all the ndogu is given to the Khalif General of Murid, and the Khalif General of Murid told us where to take the ndogu and who the ndogu is given to. So Mam Sharai Mafal prepared the ndogu. When Mam Sharai Mafal went to Paradise, we have Sheikh Abdullahi Faldar. Sheikh Abdullahi Faldar is the father of Mam Sharai Mafal, of Sheikh Mortala Fall. He is also the father of Sheikh Modu Abdullahi Faldar. Sheikh Modu Abdullahi Faldar is the elder brother of Sheikh Mortala Fall. But Sheikh Modu Abdullahi Faldar also went to Paradise. Their father, Sheikh Abdullahi Faldar, went to Paradise. But now here we are in Bakke. The Khalif of Mam Sheikh of Sheikh Abdullahi Faldar is Sheikh Mortala Fall. He is preparing ndogu every year, every moment, every afternoon. With all the talibi you are seeing here, we are colored in blue and black. You see all the talibi who are there. So that is why we are preparing ndogu. So I will stop here for a while, and while I will listen to Sheikh Abdou, he will ask me another question and I will answer. waaw kon bàyyi ji li kàddu yi rafet na loolu am na solo xol yi tooy na waaye kon da nga ñuy wax kan mooy Sëñ Faldar nan la demee ko tuuti ak lu sabab loolu ak tamit carrière nu mu taxawoo carrière ak nu mu daan toppee magu yu baax yëpp ku ci mel ni Sëñ Modou Sowa Fall ak Sëñ Mortala Fall kon thank you so much. Talking about Sheikh Abdullahi Faldar is not easy. It is very difficult because he is a big man. Sheikh Abdullahi Faldar is a big man. He was born in 1896. 1896, 1 year after Sheikh Ahmad Bamba go to the sea with the enemies. That means the French people who accused Sheikh Ahmad Bamba from wrong things. And Sheikh Abdullahi Faldar was born at that year. That means 1896. So Sheikh Abdullahi Faldar is the son of Mam Sharai Mafal and Sokhna Fat Fall Wad. He was born in Saint Louis. Saint Louis is Ndar. So everybody know what is Saint Louis and what does Saint Louis represent in Senegal. At that time, when you were born in Saint Louis, you are a French citizen. So you are different from people who are born from Diourbel. You are different from people who are born from Thiès. At that time, we have Saint Louis, we have Rufisque, we have Gorée. They were the three localities. When you were born there, you are considered as French people. And Sheikh Abdullahi Faldar was born in Saint Louis. Saint Louis is Ndar, I repeat, in 1896. So, and I remember, or I tell you, Sheikh Mortala Fall, who is the brother of Sheikh Abdullahi Faldar. Sheikh Mustafa Fall is also the brother of Sheikh Abdullahi Faldar. All of them three were born in Saint Louis Ndar. So, but there is something which is very important. When Mam Sharai Mafal got the legal from the Sheikh in order to have soldiers and to go to the World War, 14 and 18. That was the first World War. Sheikh Abdullahi Faldar went there with his brother Serigne Fallou Fall, and I tell you, Serigne Fallou Fall didn't come back. He died there, but Sheikh Abdullahi Faldar comes back. But after that, Sheikh Abdullahi Faldar also has done great things in the mosque with the leading of Sheikh Muhammadu Fadal. Sheikh Abdullahi Faldar was the leader of the Stone. The Stone is the former names, the famous name of Carrière. Carrière, when you are Senegalese people, when you are African people, you understand what Carrière is. But the English name in Carrière is Stones. So it is in Nok. So people went there in order to get stone and to bring them in order to put them in the mosque. And Serigne Abdullahi Faldar was the chief leader at that period. After that, Serigne Abdullahi Faldar went to Diourbel, and from Diourbel he prepared what is called ndogu. Today, I tell you that ndogu is the name of breakfasting meals. Breakfasting meals is ndogu in English. So Serigne Abdullahi Faldar, when he was in Jarem, he prepared breakfasting meals
to Serigne Bassirou Mbake every Friday, but every day, every afternoon, at the same time, he prepared ndogu for the Khalif General of Murid in holy month, that is Ramadan. So Serigne Abdoulaye Fall Ndar prepare fasting meals for Serigne Bassirou, but he prepares at the same time the ndogu, that means fasting meals every day to the great marabout, that means Serigne Fallou and Serigne Abdul Had. At that time, Serigne Fallou was the Khalif of Serigne Touba. So we will go further with other questions. So Serigne Abdullah, we are waiting for you. If you have further questions, we are welcome. waaw suñu ji kàddu yi am na solo lool waaw na kon suñu ji kon dañuy dem ci nasaraan rek nga traduire ko ci tubaab fii pour mu traduire ko ci nasaraan kon suñu ji dañ lay bàyyi rek nga nuyoo. jërëjëf Serigne Abdoulaye ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen baal xaq te di leen baalu xaq di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall xalifa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar suñu borom yokk aw fanam lool ba mu kawe njort may ko ak wér boo xam ni kawe na njort defal ko rakkam yi ak njabootam yi waaye nag ak mbokki Baye Fall yi yëpp ndax ay jàmbaar lañ. jërëjëf li ngeen ñu laaj am na solo lool. Donc on va commencer par faire la présentation de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Ou bien si vous voulez, on va commencer à parler des ndogu. Qu'est-ce que c'est que les ndogu? Quelle est l'origine des ndogu? Et comment préparer les ndogu? Donc tous les points sont bons. L'essentiel c'est de faire comprendre aux gens ce qui nous écoutent. Donc chers condisciples de Baye Fall, nous sommes actuellement à Mbacké. Plus précisément à Palem, dans la demeure de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, dont l'actuel calife est Cheikh Mor Talla Fall. Cheikh Mor Talla Fall a succédé son frère Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, et comme d'habitude, Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar a succédé son père Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Donc nous sommes actuellement là au mois de Ramadan. Ramadan est un mois durant lequel il n'y a pas de manger ni de boire du matin au soir. Donc les Baye Fall ont l'habitude de préparer les ndogu. Les ndogu, c'est un repas copieux, très intéressant, composé de tout ce qu'un individu peut en avoir besoin et présenté au Khalif général des Mourides à la fin de la journée, c'est-à-dire pour un repas de rupture. Donc les ndogu sont préparés ici comme dans toutes les concessions Baye Fall. Nous préparons les ndogu depuis le matin et les ndogu sont acheminés à Jannatul Mahwa chez Cheikh Modou Mbenda Fall, le Khalif général de Mame Cheikh Ibrahima Fall des Baye Fall. Et à partir de là-bas, les ndogu sont aussi acheminés à la grande mosquée de Touba, à la résidence Cheikhoul Khadim chez Cheikh Mouhamadou Muntaka Mbacké. Donc Cheikh Mor Talla Fall est là avec tous ses frères, avec tous ses fils et tous les disciples Baye Fall pour la préparation des ndogu. Les ndogu, je le répète, c'est un repas très copieux que nous tenons à cœur. Nous le préparons pour le présenter au Khalif général des Baye Fall afin de donner les ndogu aux personnes qui ont jeûné pour un bon plat de rupture de jeûne. Donc après les ndogu, je vais parler de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, c'est le fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall et il est aussi troisième Khalif général des Baye Fall. Sa mère s'appelle Sokhna Fat Fall Wane. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar est né en 1896, juste après une année que Cheikh Ahmadou Bamba est parti au fameux voyage avec les ennemis, les Toubab, les Français, accusés de n'importe quoi, mais à tort et à travers. L'année suivante, c'est-à-dire 1896, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar est né. Donc Cheikh Abdoulaye Fall Ndar est né à Ndar, au même titre que ses deux frères, Cheikh Mor Talla Fall et Cheikh Modou Moustapha Fall. À l'âge d'aller à l'école, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar était amené à l'école comme tous les fils de Cheikh qui sont nés dans les résidences françaises, c'est-à-dire à l'époque, Ndar, Saint-Louis et Tenguèj, Rufisque, étaient considérés comme des localités françaises et chaque personne qui naquit là-bas est considérée comme citoyen français à part entière, différent des autres Sénégalais. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar a fait l'école. Il est aussi parti
pour faire la Deuxième Guerre mondiale. C'est la Première Guerre mondiale, n'est-ce pas? 14-18, voilà, c'est la Première Guerre mondiale. Il était parti avec son frère Cheikh Fallou Fall, malheureusement ou heureusement, parce que c'était sous le ndigal de Serigne Touba, n'était pas revenu, il est décédé là-bas, il est parti au paradis à partir de là-bas pour la confrontation entre les Touba et les Germains, les Allemands et autres, et Cheikh Fallou Fall est décédé là-bas. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, à son retour à Ndiarème, il a supporté beaucoup de choses sous l'égide de Serigne Fallou Mbacké, qui était le calife de Serigne Touba. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar a dirigé la construction de la grande mosquée de Touba, où tout le monde partait pour l'obtention des pierres que l'on appelle carrières, les pierres pour la fabrication de la grande mosquée, c'est-à-dire les pierres aujourd'hui, ce sont les pierres noires que nous achètons pour construire nos maisons. Et la grande mosquée de Touba est fabriquée avec ces pierres-là, ce sont des pierres rouges que l'on appelle carrières. Et Cheikh Abdoulaye Fall Ndar était le leader de ce travail-là. Donc après cela, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar était allé installer à Diourbel, et chaque mois de Ramadan, il préparait les ndogu. Là-bas à Diourbel, d'une manière hebdomadaire, les ndogu étaient amenés Cheikh Mouhamadou Bachir chaque vendredi, et en même temps il alliait les ndogu de Cheikh Mouhamadou Bachir et les ndogu qu'il devait donner à Cheikh Mouhamadou Fadal, le khalife général des Mourides, fils de Serigne Touba. Donc Cheikh Abdoulaye Fall Ndar préparait les ndogu à Diourbel, et en même temps il préparait les ndogu à Diourbel et acheminé aussi à Touba chez Cheikh Mouhamadou Fadal chaque jour durant tous les 30 jours du mois de Ramadan, ou bien tous les 29 jours du mois de Ramadan. Donc Cheikh Abdoulaye Fall Ndar a beaucoup fait pour les Baye Fall, il a aussi beaucoup fait pour la communauté mouride, raison pour laquelle Cheikh Mouhamadou Fadal l'avait remercié publiquement et l'avait dit: Cheikh Abdoulaye, vous avez ce qu'on appelle Wassoul, et toi et tous ceux qui sont derrière toi, le wassoul, c'est-à-dire qui est directement en communion avec Dieu. Donc ça, c'est un grand grade qui n'est pas donné à n'importe qui. Donc nous qui sommes ici sous l'ombre de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, nous qui sommes ici sous l'ombre de Cheikh Mor Talla Fall, nous devons être très contents et très confiants, parce que Serigne Touba, Serigne Fallou Mbacké a reconnu notre travail, a reconnu l'œuvre de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, et qui dit Cheikh Abdoulaye Fall Ndar dit tous ses fils, tous ses talibés, tous ses petits-fils et toute la communauté qui est à l'ombre de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Donc Dieu merci jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Ndar. waaw kon Baye Djily kàddu yi am na solo lool, kon suñu ji ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal te di leen jox di daje ba seen beneen émission li ci biir ndox mi. yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné, soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla.